Ibrahima Mbacke mooy turam kenn du ko joor. Serigne Ousmane Mbacke mi ngi feeñ jamono atum 1320 de l'hégire dëppoo ak ati tubaab 1903 ca Mbacke Kajoor. Serigne Mbacke Kajoor di wayjuram wu góor soxna ma jigéen Diouf di wayjuram wu jigéen mi ngi tàmbale njàngum alxuraanam ci Mam Thierno borom Daaru Muxti ginnaaw bi ñu jox ko Serigne Ndam Abdourahmane Lo foofa la jàngee ba mokkal alxuraan. ginnaaw bi mu jàngee li mu war a jàng ba noppi ci la dem njaareem ca Serigne Touba Serigne bi moo ko yar taxawu ko taxawaay bu mat sëkk. Serigne Ousmane Mbacke nekkoon ku dëddu àdduna te oyof tabe ñeme woon àddiye lool ci njabootuk Serigne bu mag bi ak si ñi mu bokkal Serigne Mbacke Kajoor at mu jot daan na waajal ay àddiya di leen ko yóbbul naka noonu ku amoon relation bu rafet la ak magi murit yi ku ci mel ni Serigne Xaafiya Mbacke imam ak ñeneen. Serigne Ousmane Mbacke mi ngi génn àdduna ci atum 1964 ci dëkk bii di Jong ñu denc ko Touba ci armeel yu njëkk yi yal na yàlla dolli ko ay leer te tas ñu ci barkeem Cheikh Ahmadou Bamba.